saan final raw gadu aca diggante Reum bu Mbedd Yeumbeul aca ak ki nga xam ne moom moo di Ablaye Sarr bu Soumlok Ablaye Sarr bu Soumlok moo ngemboo lu ñuul Reum bu Yeumbeul moom moo ngemboo lu weex aca combat bi ñaari njool lañu combat ñaari njool lañu ale beske sase me gima dora adudu faye ndeysaan aca ndeysaan Ablaye Sarr jël na tànk ba Ablaye Sarr daw na jël ko Ablaye Sarr Allahu akbar Reum bu Mbedd Fass daan na Ablaye Sarr bu Soumlok vite fait bien fait aca ndeysaan Reum bu Mbedd Fass daan na ko waaw waaw nii la jafe-jafe la rek wala mën a samp barke alxuraan karim lu mbër maa la dàq bëre loolu wone nga ko tey lu mbër maa la dàq bëre ma ne wone nga loolu tey lan ngay wax waa Yeumbeul